asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Xaadim. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Seexuna. xanaa da nga nekk ci yoon. waaw damaa nekk ci yoon nii kay damay bëgg a génn nii. ba da nga war rek am doo war wala. ku nekk ci tukki kay xanaa bu la neexee man ngaa bañ a wor. ci kaw ay charte de du jege ni ku tukki rek doo war de daa am ay charte. kon daal dafa am charte yoo xam ne moom mooy tax ma mën a bañ a wor waaye bu dul lool rek damaa war a wor. charte yooyu yan charte la. waaw charte yi de mooy yat charte la mooy daa ajoo tukki bi mat doxu wàññi distance bi nga xam ne mooy tax nga mën a wàññi waxtu julli yi te mooy 72 kilomètres juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar na ko tukki bi mat kilomètres yi na mat loolu ba noppi itam daa ajoo it nga tàmbali tukki bi balaa fajare fenk nit bu dee koo xam ne da bàyyi ko ci ab dëkk mu ci beneen na jóg ci guddi gi balaa fajare fenk te it bi ko ñetteel mooy daa jow nga yéene woon bañ a war naa jekk waaye soo wéyee noonu noppi rek yéene woo dara ba fajar xas fenk kon faaw dañoo war kon ñetti sart la am bi ci njëkk na mat doxu wàññi mooy na mat 72 kilomètres ñaareel bi mooy na nga tàmbali tukki bi balaa fajar fenk ñetteel bi nag mooy na nga yéene woon bañ a war na nga am yéene bañ a war ñett yi mu ci dajee sa ngaa bañ a woor te fay rek a lay war waaw kon nag mën naa xam waaye du jege ne booy tukki rek doo woor ñu bari nag loolu jàpp jël tukki ni dañuy dem ba ci biir rek neex man damay tukki daal di wéy di lekk ak naan waaye ñett sart yi daal mooy yi tax nga sañ bañ a woor suñu xarit. man de damaa jàppoon na rek saa yu ma nekk ci tukki su ma neexee man dama bañ a woor waaye nag ginnaaw leer nga ko ba mu leer nañ ci man sant naa la bu baax a baax jërëjëf mbokk mi. ñoo ngi lay ñaan boo gisee suñu vidéo bi nga partagé ko ngir yeneen di jullit man koo jëriñoo jërë ngeen jëf.